soit dafa mbër bi ngay bëreel dafa nekk mbër boo xam ne dafa mën retour. surtout ñu naan mënatu ko. te yaakaar naa ne foofu nga jëlee Balla Gaye numéro 2. est-ce que moo mënoo am grande surprise Balla Gaye 2 indi 100% ci état de forme. waaye moo tax indi 100% dafa mënti am nga ne 100%. 100% bu nekkoon 100% moom leen lay njëkk a defar muy abdominaux yi nga ne 100% man dëgg laay wax sport laay wax de. ok mu ñëw simeeku abdominaux yi dëgg ma xam ne kii indi na 100%. même bu ñëw simeeku. mooy loolu nga ne 100%. ok mais li mu wax ma seet rek laa koy wax moom bu taxawee ma duma ko daan ko te moom mooy gën a yomb sax. moom Balla Gaye 2. mooy gën a yomb fi laa nga ko waxee incha allah bu soobee yàlla. ok ci biir question yi tamit Balla Gaye dafa am lu Eumeu Sène amul parce que gis nañ ne mbër boo xamante bi nii dafa mën a jàng mbër te am na mbër yooyu buy bëreeg ñoom du bëree day ñëw samp xeex ba pare doog a bëre est-ce que aussi tamit loolu mënu ko andi ci combat bi andil la xeex bu metti waaw loolu noonu laay xaar moom xeex bu metti boobu laay xaar si moom. waaw mais kuy xool ku mooy doore ku. kuy xool ku man xeexuma làmb mais xeex naa MMA te xam naa sama xeex. Balla du gis ko te làmb ji waaye làmb ji mun xaar leen mun na am kaaw de. sa làmb ak Balla Gaye. waaw. kaaw bi fan lay jóge. mun na am kaaw daal laa wax te man ñi ma xam ñi may àndal ñu topp sama ginnaaw xam nañu bu baax xam nañ ma li ma matt rek day dagg. li nga matt day dagg ragaluma dara. waaw ragaluma dara quoi mun naa taxaw jàmmarloo ba heure bu mu nekk taxaw bëre te du ma bëre. dama ñëw jàmmarloo.